Baye Mor Business Family borom sac ak chaussures chic yi moo leen di may kooru Songuma. lu bees tàq waaw fii ci Sénégal Géejawaay la nekk marché bu bees Baye Mor Business Family nee naa la da nga bëgg lépp loo xamante ni muy di dàll wala sac accessoire lépp loo xamante ni day mottali sañse am na ca Géejawaay marché bu bees chez Baye Mor Business Family nee naa la ñëpp lañ fi nekkal dañuy jaay mag ak xale da nga am événement mu di tabaski korité màggal gàmmu wala sax mariage wala anniversaire boo daal di dem seeti Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees lépp di nga ko fa amee te li ci gën a neex mooy prix en gros lañ leen di jaayee da ngay daal di woote rek ci numéro de 78 516 48 84 78 516 48 84 nee naa la ñu jaay la nag bagage yu ànd ak qualité te doo ci am lenn loo siy rëccu Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees ñëpp la fi nekkal. man maa koy réglé ma kii maay réglé problème am xale bi xamadiwul waaye nag bu ko toog ndogul doo wóor ba heure bii nekk fi di coow kii jaru ko ndogul heure bi day baax ko rek baax na baax waaw soxna Aïssa wadd naka coono yi laa mel yaa ngi si cabine bi de yow fu nga ngay nekk si tur bi rek boo fàtte si ñaami waaye mooy nit kenn du fàtte sa bopp dëgg la macha allah fa nga ne woon nga fa de man ne Mame Ndiaye ba mu ñëwee dama àndoon ak moom si Ndeye Yacine Diaw baax yaay Couture laa demoon macha allah ma ne naa defal surprise bëgguma la ko woon na wax sax ndax yow moom bëggoo may jël sama dara di ko def ci yow macha allah macha allah lii nag imaam maa la ko jox damaa bëgg nga soog a si guddig Laylatul Qadr macha allah te nga ñaanal ma nag ndax bisu Laylatul Qadr nee nañ loo si ñaaw lu ne yàlla barkeel ko lii de bëgg naa si loolu sama xol sedd na ndax it teraanga ji lu tey rek nga ko def yàgg nga ma ko defal yàgg nga ma taxaw yàgg nga ma sagal yàgg nga ma sigil sant naa la gërëm naa la soxna yu bari dañoo war a xam ne war nañoo jël seeni alal di ko def seeni borom kër nekkul ne yéen kase yéen nañu war a defaral yéen ni ngeen ñuy defaralee ñun tamit noonu lañu war a jëlee suñu alal di leen ko defaral yéen ñi sa ñaan rek laa siy sàkku fa yaa ay sette kon tànkam soxna yi mii nga teg sa tànk te bu la si dara jëlee képp kuy jigéen war na roy lii nga def ndax teraanga ji nga def teraanga gënu ko rëy joxuma ko ngir ma sor ko si guddi Laylatul Qadr bis boobu nga xamante ni képp ku ko xam bu dee kaasu ndox sax di nga si joxe muy teraanga nga ñëw lii ba mu yaa ngi xam ni jaamu yàlla yëpp man la ñuy déglu nga ne naa ko sol kontaan naa trop macha allah di la ñaanal nag lépp loo xamante ni bëgg sa sëy bii yàlla na la ko yàlla defal may la njaboot bu barkeel ndax dinaa sawar lool wax la lan mooy guddi Laylatul Qadr ndax ñu bari dañ ko réere mbir benn bis la boo xamante ni weer lumu benn bis boobu lañ siy seet muy tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hattaa matla'il fajr yonent bi fonkoon ko lool doon si def ay tawraat doon si def ay fardul kifaaya yoo xamante ni yu am solo la kon jullit bu ne war na ko bàyyi xel ndax bis la boo xamante ni xaaj ba dem déwén ak ka nga xamante ni di nga fekk déwén bis boobu si lan lay programme ñaan yàlla bu ñu programme nag si xaaj bi jëm déwén
yàlla nañu fi yàlla bàyyi ñu koy fekk ay déwéni ak mboolem koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulillah. lii nga def nag kontaan naa si loolu te dinaa la ñaanal bu baax a baax. ñaan rek laay sàkku. waaye maam da ngay seetaan théâtre kon. ah yow yaa gën a xam ne Soxna Aïssa théâtre araamul ndax nekk na théâtre boo xamante ni titre bi boo ko déggee da ngay yaakaar ni ay fola waaye man bi ma toogee fii dégg ñu naan kooru songama pour man ay fola waaye ndekk lu am solo la ndax képp ku ko di xool seetaan ko di nga xam ni lu am solo la man nag dafa am benn image boo xamante dama say neex lool muy xale boobu nga xamante ni dafa jël mburu mi surtout si weeru koor nga woor ba ngoon sa kilifa dang-dangi xamoo fu mu jëlee lim la jox mu teg mburu ma ak tegin wu jekk nga jël mburu ma sànni ko man li ma si gën a métti rek mooy ñàkk wormaal gi mu wormaal gi mu ñàkk wormaal mburu moomu waaye kilifa gi la mu ko wax rek ay dégg ndax it dëgg boo ko fekkee des koy wax fa mu jotee waaye la mu ko wax kat sedd na sama xol ndax it tontuwaal nañ ne ñëpp. Imam. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. gis nañ sa taxawaay si biir kër gi ndax saa bu yëngoo ma dox ci tànk jàmm ba ci Babacar mii di ak soxnaam Kiné li nga ci dox yëg naa ko de ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. di la wax nag Babacar mii dina mer de waaye du ci yàgg jërëjëf Imam. Imam jërëjëf fa fekk ni jigéen du leen topp ndax dañ leen ñu loon na jox ngir ñu mottali seen biir ci ne duma ko topp benn yoon bañ ak làmmiñ nag ñoo dëkk Imam faaw ñuy laale waaye yow it dañ lay sant di la gërëm ndax sa taxawaay ci kër gi ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo fa nga nekkoon ba lay yànga kon dañ lay ñaanal gudd fan ak wér dañ lay ñaanal yàgg sa njaboot bi ci des sunu mbokk yi ñu jiitu faaw ñu ñaanal leen yàlla na leen yàlla yërëm te woyofal suuf seen kaw ndax li nit ñi wax rek ñàkk fayda yóbbuwu leen waaye dañ leen di ñaanal rek yàlla yërëm leen yeesal yërmande ci ñoom ci barke weeru tedd wi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jërëjëf Imam. macha allah Babacar mii jullit piir la ndax yonent bi moo ko wax nee na jàmbaar dëgg mooy ki meer ba pare buñ ko ñaanee mu bàyyi tey lu mosaan a jàpp su ma ko ñaanee mu bàyyi te loolay wàllu góor ah lii rek ma war ndax ginnaaw yàlla ak yonent bi mag ñu baax ñi ne Imam kon nag sama wareef rek laa def ndax it dafa am kàllaama boo xamante ni daf ko wax moom solo muy cant ndax alhamdu mbooleem xaaju cant ñeent yi lillaahi ñeen la ak yi mbindeef bépp ndax cant ñeent la bi si njëkk mooy fi nga xamante ni Serigne Babacar mii defal na la lu baax nga delloo ko nekk jërëjëf si li nga ma defal kon sant nga ko beneen bi mooy fi nga xamante ni toog nga yoroo dërëm say morom fekk woon nan daaw ren ñu wute ko yàlla bala fi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin sant nga sunu borom beneen bi si topp mooy fi nga xamante ni yàlla toog na gis nañ jaamu yi nga koy jaamu farata yi amul len loo xamante ni tëm nga ko du xaraka du len yëpp nga koy matal mu ne ni'mal abdu yow sama jaam waaye nag beneen bi si ëpp solo te gën ma see neex mooy fi nga xamante ni mooy cëppaaculi gi toog na xool gauche gisul yaay xool droite gisul bàyyi mu jug taxaw gisul len loo xamante ni war na ko mën a
wuti su nguuram mu ne laysa ka mislahu shay'un mu ne dara mel ni man dëgg-dëgg mooy càppaacu li kon nag doomu aadama dafa war di sant ndax moo waral alhamdulillahi rabbil alamin kon nag bu ko defee ñu jublu si ñaan ko defee ñu def ñetti fatiha ñetti ixlaas ñetti salaatul fatiha bismillah. imaam balaa boobu ñaanee ba noppi. ci Karbala ga laa bëggoon nga dugg. daan nga ma ko defal nag itam xarit comme koor lañ tombel nag duggal ma ci rek. song ma. gënuma laa xam Serigne Babacar. imaam laa si as lëf rek laa si as lëf rek. ah man de xam nga ni yaram bi daa sutante. ndeysaan laaj na ma lu ma tiis mooy bis bi nga xamante ni si la sëtëb rasulillahi bi kàbbar pour jannoog noonam yooyu waaye nag bi nga xamee ba mu yombal dem ka la ko jinne yi wax ne ko Ousseynou tey nga ñoo bàyyi ñu gunge la ndax it ñi nga war a jàkkaar loolu say noonu kese lan te bis boo demee dan lay rey tey nga ñoo bàyyi ñu ànd ak yow ay waay Ousseynou tey nga ñoo bàyyi ñu gunge la buñ indee jàmm ñu indi jàmm buñ indee safaan ñu rey leen ba njeex takk te doo yëngu Ousseynou ne leen déedéet ñii ma àndal ñuy waa kër rasulillahi lu ñuy néew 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 doy nan ma bis boobu la jinne yi ne Ousseynou lenn rek moo ñu jaaxal li nga nekk sëtëb xayru xalqillaahi waaye bu nekk loon lool bisab tey bii dinañ werante ak yow ndax leer nañu li ko déggee si bisab tey bii sa giir ak dund lépp loo gën a avancé say noonu rek ngay jàkkaarloo kon Ousseynou da ngay dee Ousseynou ne leen yeewi naa leen Ousseynou ngay dem moo ngay avancé ba dugg sa dëkk ba waaye xamul dëkk ba moo ngay laaj ñoom fa fekk ne leen fii mooy fan gaa yi muñ rek mu ne leen fii mooy fan ñu nekk Ousseynou fii mooy Karbin wa Bala fii nga egsi muy àllub Karbala muy àllub njàqare ak tiis Ousseynou jooy na ay songam Ousseynou ngay jooy Serigne Babacar Ousseynou ngay jooy waaye jooyul ngir ragal dee ay waaye Ousseynou jooyul ngir ragal dee Ousseynou jooyul ngir noonam yam war a jàmmaar lool ndeke Ousseynou ba muy jooy moo ngay xalaat jigéen ña ak ndaw ñoom àndal amuñu kantan bu mu xeexee leer naka ni ñoom ñëpp dañuy dee mu gëstu xool xale ya ne leen yeewi naa leen waaye dégg nga waa kër rasulillahi ñu ne ko waa aliwee waa kër rasulillahi ñoo bëri ngor bisab tey bii
Ousseynou du nu daw dañuy dee Ousseynou na bëri jàkkaarloo ak ñoom na bisab tey bii kenn ku nekk si yéen na des bàmmeelam. waaw déet waay soo defee nii dama lay topp yow tamit déet waay Kiné ndox. Kiné mënu ko may ndox na dafa woor. dama tiit rek. boo gisee mënuma waxtaan xam naa ni mu mel si waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na du ma si bëgg a sori. tegal sa foofu sa baaraam ba mu daal. xanaa ma bàyyi rek.